Bassirou Diomaye moo mag premier ministre Angleterre bi nga xam ne moo gën a puissant fukki Macky Sall. Cheikh Omar Diagne de li mu wax dëgg la waaye xam nga ñun sunum réew yàlla dogal na ni ko mbokk moom yi doon waxtaanee ci waxtaanu Alwafa wi amoon Darou Mouhty Alwafa waxtaan boobu mu doon wax naan ndaw ñi booy seet ñoo man seeni baay ñoo ëpp seeni baay xam-xam liñ jàng seeni baay jàngu fi ñu dem sax mën naa ne seeni baay demunu maanaam kon dara boo bëggee mu dox da nga koy teg ci loxol ndaw mooy doxal dara mu ne mag ñi yoroon yoon wi kenn ku ci nekk ci jamono ja muy sancub dëkk ak ba muy def ak dëkk booba kenn ku ci nekk ndaw nga woon waaye mag ñi rek la ñuy wax waaye ndaw lañ woon daal di jël exemple ci borom Daaru ne bi nga xamee ne mi ngi sanc dëkk bi fanweeri atam mëtu bañ koy dénk réew mi ci premier mandat am Macron 39 ans la am. ndaw la woon te nee na man mii maa ngi ak samay sët amatuma karaw gu ñuul te kër gu yegg amaguma ko ci waxin rek ci jàngale waaye ci mën a kër gu yegg amaguma ko xam nga koo xam ne si ne da ngay dem ba am 50 ans 60 ans mënoo am kër xam nga kooku moom ku ko jël ca ndaw yële ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aliin karamallahu wajhahu moo ci gënoon ci ñi féete woon ndaw ci la bokk lim def ci lislaam gis ngeen ko saxaaba yi ay ndaw lañ woon yonent bi sax ba ci moom ndaw la woon waaye ñoom li réussir waaye fekk mag moo xam ne boo ko dénkoon kaaful ganaar nen bu ca toj du ko xam wala mën naa joggi ci nen yi nen ñi toj te du yëg ne nen yaa ngi toj nga dénk ko kaaful ganaar moo waral ñun habitude boobu lan tàmm ba tax ku jiite dara ñu ne comme moom ndaw la ndaw ñii ku leen bàyyeeg réew mi léegi loolu laa dégg ñu koy wax ndaw gone yi ku leen bàyyeeg réew mi mag ñi ban dalee yor ba réew mi ba nëgën loo fi dégg lu dul ay scandale sàcc ak ay def na lii jigéen jaag mag ñoo xam ne dañuy nekk fii di wax direct jigéen juñ ko mas a séqal ay yoon naan ko mu ma la nangamee ñooñu ku leen dénkum réew kay loolu koy mooy musiba mais fekk ndaw la am xam-xam lu loxoom set nga dénk ko ndaw kay mat a dénk l'islam sax ndaw la gën a xemmeem lu dëgër waaw loo xam ne si ne dana la jox ma sax ndaw ma téyel la sax mag waaw mais boo nekkee néeg ba màggat ba mel ni Aliou Ndiaye wala daam gaas ak Mor Baaw sol sa caaya ji jëmbax di tifli say bët di bas say wax neexut sa dox neexut ñu dénk la boo yoree mbooloo tàbbal leen ci guuta kaaful ganaar waroo ko yili waaw waa France dañoo nite rek moo tax bi ñuy jël Emmanuel Macron muy nekk muy jiite réew mi di nekk 39 ans matagul 40 ans ak nite seenu nite la rek ñoom xoolundu ci kii bi mais ñun moom da ngay dégg ñu ne jëlal paa bi wàccu paa boo xam ne buy dox day wàccu dañ koy kuus waaw mënut a demal boppam douche ba ñu ne ko léegi yaa jiite mbooloo mii ganaar boo ko xaajoon jox ko du ko lekk am nen mënu koo jeexal mu fay defi toj rek ànd ak mbooloo mi te kenn du ne ko déet kenn du corriger moo tax waxtaan woowu Alwafa woowu ci Darou Mouhty waxtaan woowu diglu leen ko de nee na nit doo ko jël dénk ko lépp na nag kenn du critiquer kenn du am xalaat